أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا ربنا صل صلاة لم يرى نظيرها ومثلها ليست ترى من القلائق على من فضلا على جميعهم معا فضلا مع سلام لا يرى ولم يرى من الورى على الذي قد شيرا نورا لهم محمد والآله وصحبه في الحال والمآل asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi noo ngi nuyu ñëpp te leen siyaar seen mbokkum taalibe seen mbokkum julit Muhammad Fadlullahi Mbàkke doomi sëriñ Abdou Lahad mu sëriñ Souhaïbou radiyallahu taala anhu noo dila si fii fas yéene tàmbali ab liggéey boo xam ne mbokkam di kilifaam di xaritam di wëllëreem di sëriñ Isxaaq Mbàkke mu sëriñ Muusa mu sëriñ Basiiru moo ko sàkkoon ci moom ci fas yéene bàyyi xel taxaw ak leeral yenn ci taarif yi nga xam ne sëriñ Souhaïbou radiyallahu taala anhu defoon na ko moo xam ne ci wolof la wala ci arab ngir njariñ li gën a yaatu njariñoo gën a yomb muy càkkuteef boo xam ne lees war a sàkku la kuñ ko sàkku ci moom itam mu taxaw ca lu war la loolu nag lañ jéem nii tey ñaan yàlla mu dimbale na ci ba nañ ko tàmbalee ñu àggalee ko yëpp mu kawe njor incha allah bi des na koy tàmbalee ci xurtuxay ni bi mu def ci wolof teg ci gës yëpp yuñ ci xam ci leeral suñ képp kàttan leeral yenn kàddu baat yi mat a leeral ak yenn maanaa yi xaw a lëmu def koy pàcc itam mel lu ko def ay bunt ngir mu gën a jàpp ne ci bokk yi ngir kenn ku ne lam soxla xam ne buntu sàngam lay nekk noo ngi ñaan suñ borom may nu dimbal defal ndimbal mi àggale ko ñu ngi tàmbalee bismillahi rahmaani rahim ñu àggalee ko ci alhamdulillahi rabbil alamin tam doon jaam yàlla gu rëy ku yàlla nangu te gërëm ko te liggéey bu màgg bu sedd sëriñ bi nangu te gërëm ko sëriñ Souhaïbou nangu ko te gërëm ko te yàlla fayal nu suñu Isxaaqa te boole nu yool bi te boole nu ci jëriñ ñun ñëpp allahumma amin allahumma amin kon nu fas yéene tàmbali liggéey bi bismillahi ba dañuy tàmbali jëmmi téere bi dañuy daal taxaw seddu wax tuuti laaju ci jëmmi ki taalif téere bi ñu xurraxee mi doonte ñu bari mu jëne xam ne moom sëriñ Souhaïbou waaye moom jotu cee def turam kenn ci bokk julli rek la wax ne moo ko dajale fii loolu xëy na rek di xaal bu koy dikkal boo xam ne day fakk boppam ba jàpp ne xeebu na sax ci tudd aw turam wala bokk mu jubluwaale ci njàngalaale nit ñi ab buntu ci sellal ab bind ci sellal xam ne jëf ñi ngi jëf daal yàlla xam ne yaa ko jëf rek doy na waaye liñ naan nit ku ne lu mu jëf lu mel noonu la ko yàlla fayee al jasaaw min jinsil amal ndax moom bañ na ko ba def ci turam waaye far sax téere bi daa far mujj siiwe aw turam téere Sëriñ Souhaïbou bi daanaka moo xaw a gën a siiw Qurratul Ayni loolu li wane rek ne wa qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuun nga Alxuraan waxoon muy jékki bu jëfee dara te yàlla tax rek yàlla gis na ko waaye li gën a bari sam nit ñi dañ dem ba xam ko bu sell na sell te yàlla tax rek ak doonte sax liñ gën a taamu ci taalif mooy kiy tàmbali xamle boppam ngir ñu xam ne mooy kan loolu gën nañ koo taamu ci taalif moo tax nag am na yeneen téeram yoo xam ne buy tàmbali dana ci xamle boppam ni ki Bughyatul Muridiin ak yeneen i mbindam mais dénkaane bi mu defal sëñ Souhaïbou Diène bu tàmbali xamle boppam bu baax a baax a baax kon dañuy def ñaar yëpp jëmm jooju nag muy sëriñ Souhaïbou mi ko doon xam ne rek dañuy wax ne doomi sëriñ Touba la loolu doy na sëkk mën na si jaa taxaw rek jëruñu soro cee ci des waajur mu jigéen di soxna Mariama Jaxate di doomi sëñ Modou Asta Jaxate ak soxna Jang Silla mu sin libaas Silla nga xam ne moom waajur mu jigéen soxna Mariama moo ko sëriñ Amsatu Jaxate ak sëriñ Abdourahman ak sëñ Mbàkke Jaxate ñoo bokk lépp sëñ Amsatu nijaay lenqem la sëñ Souhaïbou sëñ Abdou Lahad la bokkal ci góor ñi moo nekk ci diggante ci wàllu mageel moo nekk ci diggante sëriñ Saalix ak sëriñ Abdou Samad sëriñ Saalix ko mag at mu yees tuuti waaye moom magee moom sëriñ Abdou Samad ñaari weer wala weer ak lëf aslaf wala ñaari weer aslaf la magee sëriñ Abdou Samad waajuram jigéen nag yàggut ak moom dara tuuti la ma at ak lëf rek la ak moom moo di jiitu moom soxna Mariama daal di wàcce liggéey radiyallahu anha sëriñ bi daal di koy joxlu koo xam ne bokkam na ci wàllu mbaakool gi di soxna waaye moom tey bala gën a jëm muy soxna Xadija soxna maam xari mbar sill muy waajuru sëñ Abdou Samad mu boole leen yor mottali sëñ bi ak nàmpam ak feeñam sëriñ Souhaïbou mi ngi feeñ juróomi fan ci weeru koor
ci atum xel sasin mi at mi sëñ bi rëdde jumaa yi njaareem ji bañ dem ba ci déwén si wala déwénaat ca la doog teg xeer wa bu dee ci at tubaab yi mi ngi du sori 1917 mel na moom lañ gën a dëgëral. aw turam nag li ci gën a siiw xaw cee mel lu gën a moo gën a dëgër mooy yonte yàlla Suhaybu da ko sëriñ bi tudde tam nay tegtal sëriñ Musaa Si Saalix wax na ko te doo ko ca ci waxtaanum la def ci moom moo wax ne siiw na. Madiana gi itam xaw na ci doonub tegtal waaye nag teewut jamtalewu na sëriñ bi tudde ko Seydi Abu Madiana Suhaybu al-Maghribi ndax moom sëriñ Suhaybu day bind sax day faral bind loolu ci yenn bindam Abu Madiana Suhaybu al-Maghribi léegi sax day wax Abu Madiana al-Maghribi rek te kooku wàlli ñu xam ne xutbu la woon nekkoon Maghrib muy Maroc gii tey radiyallahu ta'ala anhuma kon waaye nag mel na ci yonte yàlla Suhaybu bi moom lañ gën a jàpp moom lañ gën a dëgëral waaye nag tudd wuñ ko yonte bi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam ndax benn bokk ci turam te ñiy faral wax loolu day mel ni rek dañuy gën a jàpp rek ne sëñ bi ñi gën a bari ci ñoom moom la ko tuddee wala ñu sukkandikoo waxee sëriñ Abdou Lahad di ma waxoon ne sëriñ bi comme limee sëriñ Modou Moustapha ak sëñ Baara sëñ Fadil ak sëñ Fallu ak sëñ Baara ak sëñ Basiru ne koo xam ne lépp lu am moom ko tuddee loolu wax yéen nottal rek la jublu waaye jublu na ñëpp moom la leen tuddee ndax sëñ bi am na doom ñu tudd sëñ Mouhamadul Yadaali te Mouhamadul Yadaali kon xam ne kenn la woon ci nit ñu baax ñi da tudde Cheikh Mouhamadul Yadaali nag war naa mën a tudde yonte yàlla Suhaybu war naa mën a tudde Cheikh Abu Madiana al-Maghribi bëri comme ci doon ci ñoom ñaar donte yonte yàlla Suhaybu dañ jàpp ne moom la ko sëriñ bi tudde dem ko ne jamono ba tollu ci wàllum jàng defee ni ko mbokk yi ni ko ñëpp yi defee dal sëriñ bi yóbbulu ko joxal ko nijaayam sëriñ Hamsatu Jaxate moo gi magam ak rakkam muy sëriñ Abdou Lahad ak sëriñ Saale ak sëriñ Abdou Samad mi nga xam ne moo ko mag sëriñ Suhaybu boo ko mag moo di leen Tuubaa di leen jàngal ba niñ mokkale alxuraan waaye moom bi mu bind fekk nag ku baax ki wàcc ñu jëbbal seeni kaamil sëriñ Modou Moustapha mu yóbbu leen Tindoodi ñu doon fa jàng xam-xam gannaaw ba itam ñu wottale seenum jàng ci sëriñ Habibu waaye lépp ci mu jàngoon sëriñ Habibu Mbàkke al imam muallimul ajiyal moo ko àggaleel radiyallahu ta'ala anhuma bi mu nëppee itam ci daal di suuba nag ci fas yéene jëfe lim jàng doon ku bëgg xam-xam lool ba mu du ca màndi di dajale téere xam-xam ak di taarif ni nga xam ne taarif na lu bari loo xam ne yu bari daa feeñagut xëy na njaboot dañ ci gën a taxaw di saare ko ngir jariñoo ak jariñi am ci yoo xam ne sax bëgg a wàccoo ak xamal farate jëm ñu taxaw ak moom mel ne téere bii moo taxaw mu taalif ko yenn yi dañ ko sàkku ci moom dana ko leeral njëlbeen gi ñu gën a bari ab taalifam tàmbali day leeral li waral mu taalif bi mu doon koo xam ne dund royteef fu mag la ci jaamu sonn ci jaamu yàlla lool ak bëgg sëriñ bi lool ak fonk lool ak sàmm ndonali lool waaye nag doon jullit xaqan bu sàmmanteeg lislaam ci wér ba nga xam ne moom am dara di sàmmanteeg sarixa boo di ko xaq ju mat sëkk di royte bu mat sëkk te loolu mooy melow nit yàlla yu mag ya mi nga xam ne moom ci la bokk radiyallahu ta'ala anhu yaa na ko yàlla doolee fayal noonu la nekk mujj gi samp di jàngal alxuraan bàyyi lépp wëlba ci wittem jëpp jëme ko jàngal alxuraan ba ci loxol boppam ba jàngal ñu bari ci doy njabootu boppam ak njabootu ay mbokkam ak yenn ci waa kër sëñ bi ñu bari mu jàngale leen bopp ñenn ñi mu jàngal leen boppam ñenn ñi mu jàngal leen mu taxaw seenum jàng ba àgg te yàlla daa ko def rek ngir yàlla rek ba ni fi bàyyi ko caatum junneeg ñeent téeméer rek fukk ak benn ay tasin ci weeru koor ci guddik fukk ak juróom-ñeent gi ñu doon dàkkalee te xadara ci at moomee ba mu jullee fajar ci suba ga bokk ba mu jullee fajar ba xëy suba ba mu dundalee guddeeg ba xëy ba julli suba fajar ba tëdd bay lawraat suunu ci la ruuga jëme ca malul axla ca boromam yaa nag suñu borom dolli ngërëm te dolli ko njéggal ak gërmaane te tax ci barka bi taxit ñu ci jéegoom ñu sëriñ Habibu mi nga xam ne moo ko jàngaloon mu saxoo ko lool nga daanaka ñu gën a bari gannaaw yàlla bu ñu xamee sëriñ Habibu dëgg-dëgg sëriñ Suhaybu ba liggéey na ci lu rëy andi lu ko fii wutal ko ci wet gi taxawu ko daan ko jiitloo jàkkaam ji ñu seen mbir di lenn nawlante lool ku ci ne di seere ci morom di lu baax lu rëy rëy yoo xam ne téere yi ñu bind ci dund suñu Suhaybu ku ci dem dana ci fekk loolu kon loolu aslaf la rek luñ doon andi ci xamle kan mooy ki taalif bii ba dañuy tàmbali téere bi nag da ko tudde qurratul ayn fi tamyizi ba'd fara'idil ayn maanaam
seddu bët. arab seddu bët lay wax waaye mooy wolof seddu xol lay wax. seddu xol ci misaal kon lii ak seddu xol la, téere la boo xam ne day doon téere buy seddu xol koo gis. téere bi ci lu mu jëm moo ne xanaa ci ràññeetle nit ñi muy xàmmeel nit ki faratay jëmmam. faratay jëmm mooy mbir yi nga xam ne farata la. farata mooy loo xam ne ko defat am bàkkaar. bu ñu farata jëmm nag mooy farata joo xam ne jëmm ju nekk la war ku ci ne moo ko mën a defal boppam kenn mënu koo defal. yooyu nag la daj def yi te yooyu mu kàllaf sañu leen réere gaa ne kon sëriñ Sohaybu foofu day mel ne rek dund na laat na fi ndoonam sëriñ bi ndax sëriñ moo waxoon ne mboolem yéen ñi aj ci man góor ak jigéen digal naa leen ngeen xam lu li mënta ñàkk ci mu kàllaf mu xam ko ci tawxiid ak àtte julleeg seen farata jëmm àtte julleeg koor ak asaka yooyu daana war naa leen taarif yoo xam ne yëpp dana ci nekk insha allahu taala defe ko nam ko waxe woon. sëriñ Sohaybu nag yooyu sëriñ bi ci arab la ko defoon. sëriñ Sohaybu nag daal di jëlaat loolu tënk ko ci waxi wolof bu gàtt bu leer te yomb. waaw kon dundalaat na foofu njàngalem sëñ bi defaat fi ak jàppandal itam. kon ma wax tur wi noonu la ko tuddee qurratul ayni fi tamyiisi ba'di faraa'idil ayni waaye loolu mooy wenn tur wi. ba tey des na ko kitaabu tashiilil manaafi' fi tawdiixi ba'di sunan nabi shaafi' maanaam lii ba tey wala boog nga ne lii téere bi ñaari tur yi la ko tuddee bu njëkk mooy li ñu waxoon léegi mooy téere boo xam ne day doon ak seddu xol képp ku gis. téere bi nag fi mu aju fi mu jëm mooy luy tax nit ki ràññee faratay jëmmam wala boog nga ne téere la boo xam ne téere bi boo xam ne ni nga ko tuddee yombaloon njariñ yi muy mbir yi am njariñ te sori woon ñu xëcc ko mu yomb comme ni nga ko waxoon léegi ci ni mu leerale ni nga ko indee ci wax wolof ak ni nga ko leerale mu aju ci leeral leen ni sunnas yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy ki yaram moo ëllëg. kon téere yi fekk bi ñaari tur yooyu la ko sëriñ Sohaybu radiyallahu anhu wutal qurratul ayn wala nga ne hada kitaabu qurratul ayn fi tamyiizi ba'di faraa'idil ayn aw kitaabu tashiilil manaafi' fi tawdiixi ba'di sunan nabi shaafi' moo tax boo xoolee jëmmi feggu téere bi loolu la ci bind nga ne kon jëmmi tur wi nga xam ne moom la ko sëriñ Sohaybu wutal moom téere bi mooy tur woowu ñu wax te leeral ko mooy tur woowu ñu wax te leeral ko léegi moo tax fegg yi boo ko xoolee loolu la ci nekk daal ci teg ci waxe wolof nag ne kenn ci mbokki jullit yi moo ko dajale fii leeral ko ci waxe wolof ngir bëgg jullit bu ne man cee jariñu ngir yàlla lu mu ci indi lu wér la te fu wóor la ko jële yàlla na ko yàlla nangu te may nu mujj ko rafet amiin daan na nag téere bi mbind meeg toppaat bi mi ngi mat ci tisbaari talaata fukk fan ak ñaar ci weeru maamu koor ci atum junne ak ñeent téeméer rek juróom kon du sori 80 ci at tubaab bi 84 wala 85 ndax yooyu ca gàddaay ga lay wax waaw loolu moo nekk ci feggu téere bi loo ca teg nag haadihi tabxatu thaniya li mooy muulum ñaareel bi wa xuququ tabxi maxfuufa lil muallif fa jasaahu llahu an il islam xayral jasaay wa jasaa al xayr allahuma salli ala sayidina muhammadin wa sallim. waaye mel na ne fegg yooyu moom fii téere bi ñu mën mu gën a siiw fegg li ci fegg moom doom sëriñ Abdul Ahad moo ko bind daana ko yàlla dëgëral te wéral ko te yàggal ko bi waaye jëmmi téere bi nag koo xam ne doom la ci moom di doomi mbokkam sëriñ Moustapha mu sëriñ Abdullahi mu tuddewoon ko sëriñ Moustapha Xalima ñu gën koo miine sëriñ Moustapha Xasida moom yàlla na ko yàlla dëgër te yàggal ko fi moo bind jëmmi mbindu téere bi moom ci digalul sëriñ Sohaybu kon loolu ak leeral la boo xam ne xëy na am na ci ñoo xam ne xamuñ ko ci noonu waaye jëmmi mbindum téere si jëmmi mbindum sëriñ Sohaybu ci loxo boppam itam mi ngi ci téere bi mooy te salaatu yi ba dem ba ci mujj téere yi salaatu yi ba mu indi salaatu ya am na ci yoo xam ne moo ko bindal boppam ci loxoom moom sëriñ Sohaybu radiyallahu anhu kon loolu ak tàmbali la woon gu jëmoon ci xam ne as lëf ci ki nga xam ne moo taalif téere bi ak tur wi mu tudde téere bi ak nag lu aju ci loolu kon ñu fas yéenee jëblu nag ci jëmmi téere bi ci leeral ko ci wax wolof ak indi ci yenn ci leeral yoo xam ne dan tax njariñ la gën a yaatu ak yenn leeral yenn maanaay xaw fasu ak yenn baat yi nga xam ne
dana wolofe lool te ñenn ñi mën nañu koy umpule